Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Président Macky Sall day làq na ngërëmu sëñ bi de maa la ko wax la Soleil yéene kaay ne Serigne Mountakha Mbacké day Bassirou daal di lay xamal président de la République ne ko liggéey yi nga xam ne nag maanaam def nga ko ci diwaanu Touba gi la réalisation yi feeñ na de nit ñi teg nañ ci seen bët de président Macky Sall tamit xamal na jëmu ju tedd joote di Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ne koy jàppale bi nga xam ne kon yaa ngi ma koy jàppale de mosu fee jógee déedéet Mbacké yéene kaay gi ne loolee nag tax na ba président Macky Sall nee na lu jëm nag ci wàllum liggéeyu hôpital niveau 3 bi la danañu ko door weeru mars lay doon fanweeri milliards ak ñetti de danañu ko ca def tali ba nga xam ne moo jëm tam Mbacké Kayel Touba Mbul dana door bu nawet bi jeexee laa la wax tribune yéene kaay ne gis nga waajtaayu màggal googee Touba wër nañu ndomba Aïda Diallo nag maa la ko wax maar day taali maa la ko wax parce que ndaw sa ca boppam fi mu nekk ni nañ koo fat kon ci biir këram mi ngi ci guddi goo xam ne kon bët sa tagul laa la wax impasse la ilaha illallah ma nga jàkkaarloog askanu murid de waaw te askanu murid googee dañoo fas yéene nag defante kon ak ndaw sa laa la wax fas yéene wuñ koo may dara ba dara booloo jeex laa la wax waxuma la sa comité d'organisation ma de waaye daayira yi nag te léegi gendarmerie nationale ca boppam kon dugg na ca biir fecc ma dugg na ca biir gendarme yooyee waaw demoon nañ ca kër Aïda Diallo de ngir xamal ko nag carrément mesure yi nga xam ne kon maanaam moom la ñu jël balaa béy di wéy mbuus coow di fa am yéene kaay dee média gi ne réunion boobee nga xam ne amal nañ ko ci kër Aïda Diallo day waaw daanaka am na benn waxtu laa la wax la ilaha illallah léegi kay soxna wu Cheikh Béthio Boon di Aïda Diallo moom nag la ñuy xool wan tànk lay feccee waaw kay en tout cas Serigne Saliou Thioune day dana amal nag safaram gi ca jannatul mawa enquête yéene kaay ne Macky Sall daal ay diggee rek la defete kon ca duwaanu Touba googee source aane gis nga président Macky Sall day waaw ak ay diggeem ca Touba tàngal ceeb la rek Macky Sall daal lii mu wax sëñ bi yëpp waxoon na ko ba la wax laa fee dëgg la diggee kay la tàngalaat source aane ko may ma yeggali man kay maa lay wax la nga xam ne Macky Sall waxoon na ko fa ci ay diggee tàngal ceeb la Macky Sall ci boppam xamle woon na ne danañu fa def nag am hôpital niveau 3 fanweeri milliards ak ñaar te 2021 loo hôpital ba di pare boobee benn ñaar Macky Sall ci boppam xamle woon na ne hôpitalu Ndamatou bi dee danañu ko jekkali defaraat ko Matlaboul Fawzeyni dee danañu ko jekkali defaraat ko évidence seen kaay ne moo tax itam président Macky Sall bi ci Touba googee xumbul de déedéet nit ñi génn ñu gàttandu ko de déedéet te nag ñoom ñoo ñëw bu ñu taafandaloo corona gi de déedéet parce que président Macky Sall ba ki dee moo njaay la dem na ci doonu Sine Saloum ga ñu daal di koy gàttandu gu xumb goo xam ne maar di taali mesure barrière corona gi la ñu jël compté ko ne la ilaha illallah loolay dëgg Dakar Times de en tout cas daal nu muy def nag ba yëkkati waat wàllum koom-koomu Sénégal gi président Macky Sall day dana lancé nag plan Marshall ba dëgg la Bassirou Ba mi nga xam ne moom mooy coordonnateur u aar suñu moomeel ci grand place waaw nee na jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la béykat yi di dund day waxuñu ko président Macky Sall de déedéet dama ne la président Macky Sall kon bi muy waaj a dikk fii ci béykat yi barki dee moo njaay juróom-ñaari fan ci weeru septembre la fa ministre agriculture ñëw préparé terrain bi ñu waajal président Macky Sall yan tool la war a visiter ak yooyee ngir maquiller terrain bi loolu du ñu wax président Macky Sall dëgg le quotidien yéene kaay ni liy dëgg gi kay mooy directeur général lu DER ba de wax na Pape Amadou Sarr waaw nee na ñun dem nañ ba di ñu attaqué naan ñun ñooy financer opposition bi la waaw léegi ko yéene kaay ne en tout cas fukki ministre ak ay ministre woon waaw yekk nañu lu mel ni xamee Ousmane Sonko laa la wax parce que ñooñee jàpp nañ ne gis nga xiifu nguur wala maruk nguur warulaa tax nga ëppal de te ne koy fooyee safara si di ko fooyee Ousmane Sonko mi lee dina mujj nag daal ay la fam laa la wax ñoom duudu kala de critique yéene kaay ne boole ca Abdoulaye Bibi Baldé Innocence Ntap Ndiaye waaw Abdoulaye Baldé Moussa Baldé Aminata Assome Diatta Aminata Angélique Manga ak Mamadou Lamine Keïta critique yéene kaay ne en tout cas colonel Abdourahmane Kébé waaw man nekkoon ca Idrissa Seck mujj naa dem kon ca Ousmane Sonko Babacar Diop FDS ci Vox Populi waaw nee na gis nga Mansour Faye day dana gindi sénégalais te daa war a gindi sénégalais te dana ko defi parce que Mansour Faye ak Aliou Sall mi la dañoo mel ni ku seeni baay yàq ci xaalis daal ay enfant gâté critique yéene kaa ne en tout cas maire bu Guédiawaye ba Aliou Sall jiite day waaw bërëb yi nga xam ne askan waa ko moom Aliou Sall dana leen jël luwee leen di mardi tali termine yéene kaa ne dëgg la dama ne la conseil municipal ba ca boppam kon suba lay daje ngir statuer wax ca kon ca mbir moomee nga xam ne moom la Aliou Sall bëgg Aliou Sall nag di maire Guédiawaye la bëgg daal fi mu nekk nii nag mooy luwee ay bërëb yoo xam ni askan waa ko moom lu mel ni état civil bi ak bibliothèque municipale ba bloc scientifique et technique pôle internet ba ak service
ak esplanade yi nga xam ne nag maanaam ak équipement yi nekk ca stade Amadou Barry gale ak Ibrahima Boye ba ca mairie bu Guédiawaye laa la wax parce que Alioune Sall nee na xaalis amatul problème mu trésorerie lañ am laa la wax way Samba way laas ne waaye est-ce que Ahmed Aïdara mi nekkul woon ci dëkk moom mi tuumaaloon Alioune Sall ne Aliou ngay jaay mairie ba laas yemu ca ndaxte nee na bis bu conseil municipal bi kon jëlee dogal boobee waaw ne day joxe kon esplanade stade Amadou Barry boobee ak Ibrahima Boye Alioune Sall de dana jàkkaarloo ak mécanicien yi nga xam ne da leen di goone danaa leen fi jëlee waaye dinaa wut fu ma leen dugal tuumaaloon nañ ko ne jaay na mairie ba Auchan Alioune Sall nag léegi rox ndollu goo xam ne kon moom la bëgg a daganalee mbir moomee lay wut Babacar Mbaye Ngaraaf ci tribune yéene kaay waaw nee na pourtant man nag xalaatuma ne day conseil municipal yi walaay dogal bii ñemee nañ koo jël fii dee la ñuy jaaree am way woo xam ne dootuñ ko fàtte ba ilaa yow mi diin laa la wax ñoom conseil municipal yi Babacar Mbaye Ngaraaf ne dama ne conseil municipal yi loolee ñemee wuñ ko maanaam jël suñu mairie bii naan dañu koy loué Auchan parce que mairie boobee dañ ko soxla ba léegi nii laa la wax Babacar Mbaye Ngaraaf yemu ca ndaxte nee na lycée Pikine Est nee na da koy tuddee kon Maam da baax d'accord nañu lycée banque islamique mu ne da koy tuddee Serigne Mansour d'accord nañu am na beneen CEM boo xam ne da koy tuddee Serigne Macky Sall ma nekkoon maire d'accord nañu waaye CEM cité des enseignants lu tax mu koy tuddee Iba Der Thiam école Darou Salam lan moo tax mu ba koy tuddee Macky Sall teew Guédiawaye am Serigne Bassirou Mbacké Bara am tamit Mamadou Dieng mi nga xam ne daa xeexal Guédiawaye ba jóge fi mu naan tuddee école Macky Sall direct news en tout cas président Macky Sall tuddee dañ ko atali ca Guinée Bissau de Vox Populi ne waaye Guinée Conakry gi seen élection bi day génnee nañ ci Sénégal de mar de Italie lu tax ñuy tëj ay frontière Vox Populi ne maître Malick Sall ministre de la justice daal di ne jébal Souleymane Teliko conseil supérieur de la magistrature mar de Italie sur ça ne UMS kay fi mu nekk nii rek sabar gu tas xeex fii leese ko yéene kaay ne policiers yi day def nañu ab fitna goo xam ne violence u kenn xamul lan la ci kaw journaliste laa la wax ay policiers daal ñoo jàpp kon caméra woomanu Dakar Actu bi lée di Adja Ndiaye yàq caméra am saaga ko te gaañ ko ci loxo aca mbagga ca baat ba xale bu jigéen boo fi mu nekk nii ñu ngi ko entrée clinique allahu akbar Serigne Diagne mi nga xam ne nag maanaam moom Dakar Actu day nee na nag justice ko dina def liggéeyam ci lii waaw policiers yi itam lan moo tax ñuy dooree waaye nag ak lu ñu dooree ñoom policiers yi waaw buñ fàtte ne pétrole bi ñoom i dañ cee bokk de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Bon café. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.